mbokk yi dal leen ak jàmm seen télévision majeure la RTS comme bés bu nekk si waxtu bi ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy tàngaay bi nga xamante ne dina dellu si waat bu baax a baax si biir réew mi rawatina si bët gànnaar réew mi ak si penku réew mi suñu demee xool suñu naataal satellite bi nañ gis ne que suba si ngoon si asamaan bi dina leer bu baax a baax wante nañ am ay niir yi nga xamante ne nañ jóge géej di wàlliyaan si biir réew mi li gën a fës nag mooy ngelaw bi nga xamante ne day jóge si bët gànnaar ñëw ëpp gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi ngelaw bi nga xamante ne ngelaw géej lay doon dina wàññi tàngaay bi si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi wàllum prévision tey si guddi asamaan bi dina leer biddéew nañ génn bu baax a baax wante suñu xoolee suñu naataal bi lu gën a fës mooy tàngaay guddi bi nga xamante ne nañ ko nemmeeku si bët saalim réew mi suñ jëlee diggante si Ziguinchor dem ba Kédougou yéeg si gox-goxaan yi nekk wetu Tambacounda ak gox-goxaan yi nekk tamit wetu Kaolack foofu température yi dinañ dem ba ñaar fukki degré ak ñeent tamit nañ ko nemmeeku si gox-goxaan yi nekk wetu Dakar suñ demee si bët gànnaar réew mi foofu tàngaay guddi bi dina wàññeeku bu baax a baax rawatina si diggante Ndar ak Linguère foofu température nañ dem ba ñaar fukki degré li des si réew mi nag température nañ jógee ñaar fukki degré ak benn dem ba ñaar fukki degré ak ñett si gox-goxaan yu nekk wetu Kaffrine ak suñ demee tamit si penku réew mi suba nag asamaan bi dina bëri ay niir si gox-goxaan yi nekk si bët saalim réew mi wante suñ demee si bët gànnaar réew mi ak si digg réew mi foofu naaj bi dina génn bu baax a baax température bi tamit dina wàññeeku bu baax si gox-goxaan yi nekk wetu Dakar foofu comme ni ma ko waxee si njëlbeen am nañ ngelaw bi nga xamante ngelaw géej ngelaw boobu nag dina wàññi tàngaay bi bu baax ñu ngi xaarandi fanweer degré si Dakar li des si réew mi température nañ dem ba ëpp fanweer degré ak juróom ñaar ñu ngi koy xaarandi si Thiès suñu demee ba Mbour ñu ngi fay xaarandi fanweer degré ak ñeent fanweer degré ak juróom ñett ñu ngi koy xaarandi diggante Fatick ak Kaolack suñu demee si diggante Ziguinchor ba Kédougou foofu température nañ dem fanweer degré ak juróom benn dem ba fanweer degré ak juróom ñaar Tambacounda tamit tàngaay bi nañ ko fa nemmeeku tuuti foofu ñu fay xaarandi fanweer degré ak juróom ñeent wante tàngaay bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy diggante Louga Diourbel ak Linguère foofu suñu demee foofu tamit dem si gox-goxaan yi nekk si wetu penku réew mi diggante Matam ak Bakel foofu tàngaay bi dina fa tar lool suñu xoolee baax suñu naatal nañ gis ne am nañ ngelaw bi nga xamante ne ngelaw penku la ngelaw bu ànd ak tàngaay bi ngelaw boobu nag moo waral ni que température xaw nañ yéeg bu baax te suñu xoolee bu baax suñu naatal ñu xoolee diggante Diourbel ak Linguère foofu la tàngaay bi di gën a tare ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak benn kon mbokk yi si tënk suba asamaan bi dina leer nañ am tuuti ay niir yi nga xamante ne nañ wàlliyaan si biir réew mi wante li gën a fës mooy tàngaay bi nga xamante ne nañ ko nemmeeku si biir réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk diggante Diourbel Louga ak Linguère suñ demee tamit si penku réew mi diggante Matam ak Bakel foofu tàngaay bi dina fa tar lool Dakar nag ñi ngi am toujours ngelaw géej ngelaw boobu nag dina wàññi tàngaay bi foofu ñu fay xaarandi fanweer degré kon mbokk yi la ñu amoon si xibaar ñu ngi leen di dox di daje ba suba